nationale. Wow. C'est une bonne orientation. Nous devons continuer. Nous devons comme levier les instruments comme la RTS, comme les autres instruments du gouvernement. Nous devons comme levier d'éducation à la citoyenneté. Il faut que nous bâtissions au Sénégal une stratégie nationale de promotion de la citoyenneté. Et la RTS a un très grand rôle à jouer. Si nous ratons sur l'éducation aux jeunesse, nous avons des paris sportifs. Ken bëgg ko tudd mais paris sportif yi mi ngi dofloo xale yi ndaw yi. booy xaw ma naar bi lañ ko tuddee xaw ma. justement paris sportif yi mi ngi yàq xale yi. paris sportif yi mi ngi gangrène la société. te je rappelle encore une fois au premier ministre Ousmane Sonko moom moo taxaw devant la RTS daal ne ses priorités c'est la jeunesse. na xam ne aujourd'hui cette jeunesse là est gangrénée par les paris sportifs. na xam ne cette jeunesse là est gangrénée également par les produits nouveaux émergents du tabac. Xam nga bu njëkk ba da ngaa gis xale buy tabac muy tux cigarette. mais léegi xale day tux des cigarettes électroniques. xale yi dañuy tux ay puff. xale yi dañuy tux ay day naan ay volet. moo leen yóbbu ci suus. xale yi dañuy mën nañ teg crayon teg clé USB teg l'instrument électronique bi ñu tuxee yow mii parent d'élève doo ko xam. Hier, on a tenu un atelier avec les parlementaires, la commission santé au niveau avec la commission santé de l'Assemblée nationale. Nous avons l'instrument, les parlementaires ont dit crayon. Alors que nous avons. Donc, la jeunesse sénégalaise est en train d'être détournée par les paris sportifs. La jeunesse sénégalaise est en train d'être détournée par les produits nouveaux émergents du tabac, par la cigarette électronique. Il faut que le gouvernement jóg. J'en profite pour lancer un appel au gouvernement de voter une nouvelle loi sur les produits du tabac, d'augmenter la taxation sur le tabac, mais également de déterminer un nouveau cadre de gouvernance sur la traçabilité des produits du tabac pour éviter le commerce illicite. Et sur le pari sportif, c'est les entreprises d'État. C'est les entreprises, ouais. C'est les entreprises d'État. C'est la LONASE. Gis nga bëgg utum xaalis di gagner des milliards. Et là également, je parle au directeur général de la LONASE. Bëgg utum xaalis bëgg mobiliser xaalis warul tax ngay nasaxal sa jeunesse. On doit prendre le ministère de l'Éducation nationale, le premier ministre en tête, le directeur de la LONASE. Il doit prendre des mesures drastiques contre les paris sportifs là. Tous les bêtes que tu vois, tous les bêtes là, d'ailleurs le bête, c'est bête de bête. Tous les bêtes que tu vois là, il faut qu'on l'élimine dans l'espace public au niveau du Sénégal. Sinon, di nga bëgg tabax jeunesse, mais doo ko am, c'est pas possible. Di nga bëgg am une justice crédible, doo ko am. Mais est-ce que parents yi tamit amuñu rôle bu ñu war a jouer ak ñun. Le premier rôle pour que xale yi xam ni du bête mooy tax nga am li nga bëgg quoi c'est sa life. Mais actuellement je suis là, tu es là. Xam loo sa doom lu mu nekkee. C'est à l'école, c'est l'électronique, il a le portable. Les bêtes, c'est des portables électroniques. Ça doit jouer. Mais quand même. Même, justement, c'est pourquoi je disais la stratégie nationale de promotion de la citoyenneté. C'est le boc. Mais les bêtes là également, c'est le boc. Là, je lance un appel également au gouvernement de le faire. Sinon, on aura une jeunesse pour ramener, parce que, pouf, il y a c'est électronique. Mais n'écoutez les cigarettes, n'écoutez les chicha, qu'est-ce que c'est? Donc, il toque le yamba. Parce que yamba du rek les kii bi mais yamba am na produit boo xam ne tey liquide la dañ koy jël nga téye mën naa ko jël nii wala ma jël benn màpp di ko sa kanam di ko def xale bi mi ngi tux yamba te doo ko xam. Birahim mi ngi may wax loo xamante ne. nopp dalooti na jërëjëf Birahim Seck Forum Civil kon xaalis mi ngoog mais nag nañu yar xale yi aussi si doylu. waaw defe naa ne si ab Ibrahima taalibe si ab lépp loo xamante ne day tax nga mën a nekk citoyen bu ànd ak sa xel. xam nga dafa am kenn ci mag ñi mu wax ne amab yar mooy tax ñu jël ñi ne ko tegg ca kaw. waaye ñàkk yar mooy tax ñu teggeen ñi ca kaw ne ko teg ko ci sa ba noppi di ko caw. bi maanaa yar ak defar nit dafa doon loo xam ne nii loolu mooy gànjaru askan wi. maa ngi doon wax sànq ne or beeg pétrole beeg gaz beeg lépp baax na waaye fu ñuy waxee mbaax da ko ngëneel dafaa newut te lay ngëneel mooy ñu defar doomu aadama bi. Le nouveau type de Sénégalais yi ma déggoon ñi nii di ko wax loolu mag ñi dañ fi defoon l'ancien type de Sénégalais am na nag ñoo xam ne ñëwoon nañ ba yàq jikko yi te nag dërëm la ak melokaan ak aw bëgg loo xam ne nii xëy na kuy doylu ak ku xam sa bopp du ko bëgg
loolu mooy li nga xam ne nii moom moo doon li ñu war a defar éducation bu moo doon wax